mu mel ni kon nag sant yàlla rek moo fi des ndax ñaar am na soo demee ba yëg ni sa kàddu kilifa sa njëriñ la am na solo soo demee ba yëg ni sa xol mënul jëw sa kilifa njëriñ dikk na waaw yi ñaar rekk am solo waaw te yàlla jox nañu ko ci ñoom ak ñi ñu bokkal yéene yépp fa tabarakallahu ma xam ni kon nag bu nu fi jógee it oto ci oto fas ci fas saxaar ci saxaar otoraay ci otoraay rekk kenn ku ne wax sa mbokk la nga xam waaw te rafetal ko te ànd ak moom liggéey la ngeen war a liggéey li ci des nag ak tayal la tudd ñàkk fayda la tudd te loolu dara jaru ko ci àdduna waaw mu mel ne ci biir loolu nag tabarkalla dañu wax ni waaw ndax itam dafa am kilifa gu ma seet si ca Paris ñu waxtaan bay génn ma di ko gunge mu taxaw ni ma ndax fii du la gêner ci wàllu diine ma ni ko ku moom fii waaw mu ni teg ma ni ko ki moom diine moom Paris xamuloon waaw waaw inna alladi samaka samaa inna alladi samaka samaa bana lana baytan daaimuhu aazzu wa atwalu waaw